أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة Cheikhul Khadim bokk jullit yi bokk taalibe yi dellusi nañ ci sunu juróom-benn numéro ci campagne bii nga xam ne moo ubbeeku ca Sénégal ñu tàmbali campagne di wër réew ma fenn fa nekk ñu di fa wax di saagante di yàqante der di sos di wax lu dul dëgg lakkal ci réew mi witt ba pare ñi koy def nag bari lool ba toll ba jéggi dayoo lakkaloo ci nag ay nit yu tuddoo nit diine ñu baax jur leen te daan sax ci lu baax te mosuñu leen a gis ci lenn lu bon ñu dem lëngaloo ca loola nag ba tax ñu dégg ci ay kaddu yu ñaaw am ci ñu ci bëgg a occasionné ba ko adressé yoonu murid wépp loolee noonu ci lañ am taxawaay moo tax ñu di ci wax waaye su ci loolu amutoon sunu kaddu doo ko ci dégg ndax li ñuy def dara intéressé wuñ ci dara njëriñu ci ndax yàlla nekku ci yonent bi nekku ci Sëriñ Tuubaa nekku ci ñooñee nag lay araftu ñi nga xam ne dañoo sant sëñ bi dugg ci seen intérêt di ci jëf ngir lu ñu dunde di ci jëf ngir seen teraangay àddina te lenn loo xam ne lislaam gërëm na ko ànduñu ci dindi wuñ ci it lenn loo xam ne si suñ borom da koo bañ ba pare nag bëgg di làqutoo kilifa yi ku mel ne Cheikh Mamadou Fadal ak sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ak Cheikh Modou Moustapha ba ci sëñ Touba sax di wax naan daanan yëngu ci politique ak luy dox ci réew mi lu nekk murid yee koy doxal loola mel ne nag boo koy wax da ngay dem ci ñu déggul wolof wala ñu xamul ci histoire Sénégal waaye boo juddoo ci biir réew mi fekk fi ay nit ñuy taxaw ci yoonu murid nga fekk génération bi nga nekkee nga am ñoo ci maasel ñuy dund yoonu murid te ñoom sëñ Touba képp ñor leen soo ci bëggee teqi ko taxaw fële demee sa intérêt bëgg yu baale yoon wi it dañuy am fulla ak fayda taxaw lank xamal ne lii noonu suñu yoon nekku ci ndax ñi nga xam ne ñoom la ñuy def royukaay muy saytaane dugg ci seenu làmmiñ ñu di ko wax naan sëñ Fallu daana ci yëngoog sëñ Cheikh Mbacke daana ci yëngoog sëñ Modou Sa daana ci yëngu ñooñee la taxoon ñu di ci yëngu ak ñoom li tax ñu di ci yëngu duñ benn ndax ñoom yàlla dog na leen ñoroon ak yonent bi yàlla yonent bi leen ñoroon Sëriñ Tuubaa ñi nag yàlla ñoru leen yonent bi ñoru leen Sëriñ Tuubaa ñoru leen la leen ñor mooy saytaane ak seen poos loolu képp moo leen ñor loola nag tax seexlootuñu fenn seexlootuñu woro seexlootuñ iñaan loola daal lañ jël ci lay jël ko muy jikkoy kan ju bon yoo xam ne fuñ toll foo toll métti rek nga fas yéene bëgg di dunde comme nag Sëriñ Tuubaa waxe woon te fasoo yéene liggéey ñun yooyu lañ bëgg a dugg nag ba leeral ci nit ñi lu bëree bëri ndax yow bu fekkonte ne da ngaa ber fee sa yëfi bopp ñu xam xel li na ber nga sa yëfi bopp te tuddoo ci Sëriñ Tuubaa bu boobaa yoonu kenn du ci nekk dañ lay jàppe comme ñi nga xam ne ñoo ci nekk rek te xam nañ ne politique bi moom lu baax amu ci te du ci mas a am bu mukk ndax jikko yu bon gis nga ñaawteef yi nga xam ne ñu ngi ko ciy def bu élection yi jibee kenn ku nekk lañ lay digal ngir nga mën a gañe ak lay tax ñu ràññee la ca gis nga lam leen jaral loolay ko dugg ci biir bàmmeel dañ ko rëcc bu boobaa it ñun duñ ci am droit wax ci dara waaye nag képp ku ci dem bëgg ci dugalaale Sëñ Tuubaa danañ am droit wax ci ñu yaakaar ne it bu fekkante ne nitug diine nga ak ku la mën a jur ak foo mën a juddoo ak noo defee ne doon nga ko ci Sëñ Tuubaa wala loo jàpp ne mën nga ko ci Sëñ Tuubaa it yaakaar naa ne bu fekkoonte ne islam ñor na la foofii nga jóge muy kër Sëñ Tuubaa di ko tuddoo fee ngay jóge xam nga ne ay yàqu-yàqu doo nga fa nekk ki ñaawteef yi waroon nga caa mën a am responsabilité ñu xamoon la ca démb nga taxaw ca di ca wax laata lii di ñëw ndax yow yaa ngi toog di dégg ñuy tudd góor jigéen ñi ci biir réew mi te xam nga ne loolu dafa ñaaw te yaakaaruñ ci kenn ku dul nitug diine ku jàng alxuraan te ragal yàlla tey toppi ndigal loole kookee moo waroon a jóg ca loola di ca bay tànkam ngir diine ju ko diine jor ak ndigali Sëñ Tuubaa yi nga xam ne nit ñi ne dañ ko ca xam te boobaa benn intérêt boo xam ne si yaakaar nañ ne mën na ko ca am amul lu dul intérêt suñ borom bu boobaa kon boo taxawee tey ne damay dugg ci politique ngir lee ma doon naqarlu laa bëgg a xeex mu jóge fi bu boobaa des na ko mën a comprendre te des na la mën a yëpp jàppale gis nga ne ñii nga xam ne ñi nga daw sóobu gis nga fii ñuy jël àqi
jullit ak moromum jullitam xañ ko daan ko duma ko jàpp ko tëj ko ci kaso bi te wóor na leen a wóor yàlla ne yow képp la ci nit ñi yaakaar yow mi nga xam ne yaay wuyoo nitug diine nga dem fexe ba dox digganteem ak loolee ngir jëmmi yàlla ji rek tax ba kooka delluwaat ci ak jàmmam dañoo jàpp ne loolee boo ca nekkoon di ci yëngu démb te lii amul tey buñ gisee nga yëngu ci ñëpp danañ mën a jàpp ne yow mii kat li ngay def intérêt l'islam la. gis nga ne alal ji nga xam ne ñu ngi yëkkati di la ko jox wóor na la ne alal ji du alal ji lew te riba la te riba moom képp ku koy lekk ne la wóor na bu ci sa biir bi feesee ak bu ci feesu bi yëpp boo léegi sawara nga koy resal ji nga bañ alal jooju buñ la ko joxee nga fas yéene dunde sa ngoro wéttali ko yàlla loolee day boo ko defoon ba tey jii ñëw ñu ne gis ne yaa ngi yëngu ci politique danañ jàpp ne kat loolee nga bañ moo tax nga di ci dugg su ko defee bu boobaa des na la mën a jàppale waaye alal yi sàccet te xam nga ne sàcc moom baaxul as-saariqu was-saariqatu faqta'u aydiyahumaa boobu alxuraan wax yaa ko gën a jàngi ñëpp te Sëriñ Tuubaa am na lu mu ci daan leeral mag ñi ci lu bari ci na ngeen moytandiku sàcc ndax sàcc li muy bon sàcc maa ci raw te ku koy def doo dugg àjjana loolee day nga dégg ko ci tombi Sëriñ Tuubaa yi doon na ko ci deret boo ca nekkoon di ca xeex waxtu jot nga jëkkati sa kaddu ca fa sa kaddu jot nga koy dénoncé di ko wax te yàlla rek tax tey buñ la gisee nga soobu dem jëm ci lii danañ mën na kat kii kat lay ko naqar yi moo tax mu di ci soobu boobaa yëpp dees na la mën a jàppale waaye bu fekkante ne it gis nga ne yoonu murid wii nga nekk gëm nga ko te bëgg nga mu continuer ba faw comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee te nga bëgg a bokk ca continuation boobee nga xam ne da nga ciy jàpp ci sa kem kàttan ci diir bi nga xam ne yaa ngi ci kaw suuf nga gis ñu jàpp sa kilifa di ko toroxal waxtu jot ñuy teg ci deram bi lu bon di féewal ak njabootam di xëtt ay ndigalam nga gis ne ki koy def pouvoir la yore te pouvoir bi dong nga ko may bu doon moom dong du ko man loolee de buñ gisoon na yaa ngi ca doon xeex ngir bëgg loolu jóg fi fam jaral la lu nekk ndax képp kuy sàkk lu baax kat fokk am ci natt yu la ci dikkal natt yooyu nag bu la ko jaralee te Sëñ Tuubaa jaral la ko nga di ko xeex ñu xamoon lu ca démb tey buñ la gisee nga daw sóobu ci lii danañ mën ne kii kat daa mel ne lii ko naqari bu boobaa yi desal ci mën a jàppale waaye yow yaa ngi gis ñi teg ci sa yoon wi lu bon di toroxal say mbokk te dañ ne al muslimu aqul muslim innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum nga bokk ak ñoom jenn deret muy ci Sëriñ Tuubaa nga gis ñu di ko toroxal ñu muy wacca addu ñu jàpp ko tëj ci kaso bi ñu muy wacca addu ka koy def dikk tàllal la loxo ne la kaay jàppale ma nga nangoo ñëw jàppale ko kon dama ne la kooku waratoo koo xas waratoo ko def dara lépp loo xamee ne nii def na ko na la wóor ne fañ ko siise rek foofu lañ lay mën a siise ndax da ngaa war a àtte te àtte ko Sénégal nag li nga xam ne mooy li ko yàq muy sama yoon nekku ci muy dañuy seetaan nag ba yëf ya jéggi dayoo mooy duñ artu kenn àtte def leen a gënal ku artuwul nag da nga àtte ku artuwul da nga àtte ma bëgg leen a xamal nag ne leen Sëriñ Tuubaa du man moo xamee ne nii dafa liggéey ba pare di bàyyi ay gone yu ko coy yi di ko yàq loolu moom Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne du ko def kon nag say boo ngeen daal di fas yéene rek lépp lu ngeen ci góobee na ngeen ko gar waaye bëgg a sol sa mbubbum sëriñ ci biir langue politique loolu moom dafa yénewul maanaa soo ko solee it am ñaawaay dong la lay dolli ndax da ngay gën a fës ca joxañ bañ lay joxañ dañ la ciy joxañ waaye bëgg a nekk ci sa bopp képp defaloo Sëriñ Tuubaa dara ba dara booloo fekk lay tas lislaam di yàq lislaam kuréel ga ca nekk jox la alal nga ñëw ànd ak ñoom ca xeex boobee te yow man li ma ci gën a def problème mooy bu fekkente ne da nga jël nit teg ci sa kanam ne mooy sama idole te kooke ñu xamoon ko ci jub te kookee juru la yow dong am yeneen doomam ak yeneen sëtam yu nekk ci li nga nekk kon nga bëgg a jàpp ne kon kookee nga def idole
sa mag ja def ko idole sa sëtam ba def ko idole kon nga jàpp ne yow moom yow dong yow maanaam yow yaa koy bëgg a féetewoo ah loolu def lu yenn maanaam moom daal ku ciy dox guddi moom ba nekk ca la nga wërta nekk lépp loo dajal ci àll bet na nga xam ne ci yow dong la yem loolu nag li ma bëgg a wax mooy ñi nga xam ne nekkuñu ci ak jub kenn mësta gis daara ju ñu taxawal ñoo xam ne si ñoo ca nekkal seen bopp wala ñoo teg fa ku leen fa nekkal te yàlla rek tax comme ni ko seen maam yi daan sañce ci àll yu sore ci jamono ju metti ab xiif ak mar ak lu ne di leen fa dak ngir muy mën a fexe ba tarbiya nit ñi ngir mën leen a tarxiya ngir mën leen a tasfiya kenn mësu koo gis ci àddina kenn mësta gisit daara ju ñu dooleel te kii ngay jàppale gis nga ne moom bu ay pexim jubee daara dana jóg ci biir Sénégal yow nga nangu koo dem sotle ko ngir sa intérêt bopp képp defe ne loolee mën nga caa nekk mën a toog ci sa sago nag nit ñi di continuer seen kóolute gañ amoon ci yow seen digganteeg Sëriñ Tuubaa loolu moom du mën a nekk loolu nag comme nekkuloo ci Sëriñ Tuubaa nekkuloo ci lislaam ah fi nga nekkit la fa nekk rek loola bu soob yàlla loola ngay dund mooy bul bañ ko la joxañ bul bañ ko la wax lu dul dëgg bul bañ ku la tuumaal yooyu yëpp bu ci bañ dara ndax yaa dugg foo xam ne si du sa àll te dund gi ngay dund ci àddina kat xat na xataay koo xam ne waroon ngaa ruusa dund ci àddina ba xëy faatu te jëmmala loolu lislaam dara wala sagaloo sëñ Tuubaa dara waaye koo xam ne si da nga mel ne sëñ bi ak mbaye ngaan rek ñu bërgal la ngay nekk ci lu la neex boo lekkee ba suur taal say climatiseur war say 4x4 dem ci kër buur yi toog tayle ko sa ngor jaay ko sa ngor mu yëkkati alal jox la loolee na nga xam ne médd dong ngay dunde mënoo ñaan mu nangu te it mënoo def dara te lépp loo wax nag loo xam ne si moom nañ la rusee wala di la ko ragale it loola lépp dara du ci dëgg ndax fa nga nekk sëñ Tuubaa dafa nekkul kon boo ko woo du ñëw képp ku la ca toppit na nga xam ne wóor na la wër yàlla ne ci ay nax doo nga la topp te élection moom ku mu yéetul ci Sénégal ci biir Touba dara duutu la yéen ndax daaw day référendum bii ñu génn yaakaar naa ne bari na ay benn ci njaboot gi ñoo xam ne jàll nañ leen alal ju bari joo xam ne ak i oto wala ay kër sax tànn ci ñeent kenn ku nañu jox la ko mel ne ñooñu ñoo yore kaaraangeeg Touba waaye loolu la sëñ Touba ci doon wane boppam rek sëñ Touba leen moom mooy dem bay jëmmi jamono muy wane ñi nga xam ne dañoo ne ci biir tey woteeg naa fekk te dara ñëru leen te nit ñi di leen war maam yàlla dogal nag saytaane si dem yem ca ñooña daal leen di yëkkati victoire ba ànd ak ñoom sax ca campagne ba te dem di leen wërale ci këri diine yi te mu wóor na leen ne ñii ñu àndal maanaam li ñuy def dara jubu ci sëñ Touba bëgg ko yonent bëgg ko nga àttana am la nga am ci sëñ Touba nga jaay ko ne ko kaay ñu ànd ma wan la ko ngir mën a taaral sab jataay ngir nit ñi buñ ma gisee man maa xemmeem ba mën a ñëw li nga bëgg ñu am ko te yow jox nañ la say million ba nga dugal ko ci sa compte banque pom fees dell nga war say 4x4 dara ñërul la sa yoon nekkul ci ku feebar sa yoon nekkul ci ku faatu sa yoon nekkul ci kuñ tëj sa yoon nekkul ci ku amutu dund yow daal yow moom sa lépp defar nañ ko moom baax nag nga ne nag léegi kaay ma jël ñàkku murid yëpp wala teel bi murid yëpp nag fas yéene la koo jaay yaakaar naa ne toroxtaa nga ca juddoo moom tey jii ku doon dereti kor doon daw ci sa yaram ba na génni foo déggate ay élection da nga génn Sénégal ba mu jeex waxuma la ak nag nga nekk ci biir Touba gee waaye nag damaa defe ne loola taxul mukk yow mii wut la nga bëgg nga am ko ndax ñooñu moom jotewuñu ak sëñ Touba dara sëñ Touba moom dee su ko jege ci aw sant dee su am ci moom dara ci aw sant sëñ Touba moom la ab liggéey ak jaamu yàlla ak dund sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy am lépp ca loola lañ koy amee keneen ku la wax lu du loolu rek waxul dëgg kenn amul ci sab sañ-sañ ci sëñ Touba wala kenn doon ci dara wala kenn mën ci dara lu dul da ngaa tegu ci siraatul mustaqim daana wax naan tallahi laysa yanfa'u saxsu xadaa inda ulul ramsihi xayrul huda waat naa ko ci yàlla dara du jariñ kenn buñ ko tegee ci koosu bàmmee lu dul dafa saxoon ci ak jub waaye xam nga ne politique bii ku yor sab garam bu yàlla dogal ay taalibe topp ci sa gannaaw te yaakaar na ngir jëmmi sëñ Touba nga wommat leen jëmee leen ci fiirug saytaane xam nga ne Sëriñ Touba dana la toroxal te yaakaar naa ne ban demee ci référendum ba day ba loola jàllee yaakaar naa dem nañ ba xam ne ñi tekkiwuñ dara ci Sëriñ Touba te duñ ci dara keneen ku ci sóobuwaat ci gannaaw bi it xam nañ ne it da ngay bokk ci ñooñee Sëriñ Touba di bale di sànni ci àll ba dong moom mbir bi moom day gën a leeral yoonu mu leen rek dañuy tax ñu xàmmee ñi nga xam ne doonuñu ci dara nga xam ne maanaam ay tan dong lañ mbedd mi lañ fas yéene bëgg di dundee alhamdulilahi rabbil alamin
kon ñi ngi sant yàlla bu baax di leen jox beneen numéro incha allah bu suba ak jàmm ci muy juróom-benneelu numéro wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sëñ Sidi Moxtaar yàlla na yàgg te wér ci barke sëñ Tuubaa